assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. mbokk yi yàgg naa ànd ak yéen di leen indil ay bayre njaay, waaye tey nag dama leen fas yéene baaxe bayre njaay boo xam ne bu ama am doole la, bayre bu saf sàpp la, boo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo yàlla dina ko gën a ñoddil wërsëg ba wërsëgam bari lool ba yéem ko. bu dee kuy jaay la, moo xam dafa yor place comme boutique wala magasin, wala mu nekk marchand ambulant di jaay di wër wala muy wër ci luuma yi, yàlla dina ko xëccal client yi ba mu tiit. mbokk yi waay nañu bàyyi xel bayre bii. képp ku ko man na ko defal boppam, ku ko mënul na wut ku ko man neexal ko mu defal ko ndax bayre bii daal lu ma ci wax rekk la ma bàyyee ko raw. mbokk yi bayre bi ana nan lañ koy liggéeyee? mbokk yi bayre bi day dafa am bisu boppam de. waaw dafa am bis boo xam ne ci lañ koy liggéeyee. munoo koo liggéeyee ci beneen bés bu dul boobu. ban bés la? bésu alxamis. bésu alxamis muy jouru jeudi. alxamis avant jant bi fenk. kon ginnaaw bu nit ki jullee fajar ba noppi rekk mën na koo liggéey. ana nan lay def? day fexe ba wut ndox bu mënee nekk ndoxum zam-zam moo gën. bu amul ndoxu zam-zam itam mënee ndox mu am te mu sell te laab rekk baax na. bu amee ndox nag mu tiim ndox mi daldi ciy jàng lii may bëgg a wax. day jàng suuratu yaasiin wal quraanil hakiim ba saar wi jeex. ñaata yoon? ñetti yoon muy 3 fois. bu saaru yaasin bi matee mu teg ci suuratul waaqia muy idaa waqaatil waaqia ba saar wi mat benn yoon rek muy une seule fois. mu daldi koy ëf nag ca ndox ma. bu dee ndoxu zam-zam la am mu ëf ko ca ndoxu zam-zam ma. bu amul ndoxu zam-zam itam mu ëf ko ca maneen ndox ma mu am rek. mbokk yi ndox moomu nag ci la secret bi nekk. waaw ci la secret bi nekk. nan la ko nit kiy jëfandikoo? bu dee dafa yore place boutique wala magasin wala place bu mën a doon daal, ni muy def mooy saa yu xëyee suba mu wis 4 xibla yi. waaw muy penku bi, sow bi, bët saalum, bët gànnaar, wala est bi, ouest bi, nord bi, sud bi, ak faneen fu mën a wisaat ci place bi ak marchandise mi mu wisaat fa. waaw bu dee ku yor place la noonu lay def. bu dee nag marchand ambulant la, kuy wër di jaay wala muy wër ci luuma yi, ni muy def mooy saa yu xëyee suba gu jot rek chaque matin ndox moomu mu wis ko ca marchandise ma. waaw mbokk yi lii moom képp ku ko jëfandikoo, xam nga dama daan wax laalaake, waaye ku ko jëfandikoo moom incha allah yàlla dina ko wan boppam ci yokk wërsëgam, xëccal ko ay client ba mu tiit ba dina xam ne moom laal na lu raw laalaake. wërsëg wi dina bari te dina ko jariñoo. client yi itam day bari lool te day ami xéewal di am barke. mbokk yi def leen rek xool ci kàttanu yàlla. kon mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci seen YouTube bii di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf. wassalaam.